or xale mais jëndal la woog man. Oh. Toi aussi mais ku la weddi. waaw asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Prod Bias ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu suñu mbokku WhatsApp bi groupe WhatsApp yi 1 ba 5 ñu ngi leen nuyu bu baax a baax seen xarit Pape Diamé di ñëw ak yéen ci instant de rire may leen ma. wax nañ ngeen. non naka mu. boy nice mais mënoo sax comprendre naan doo ñëw heure bii. heure bi mayee buñ sax boog takk gi. maye nañ ba pare mais booy lu yéeme moo am tey. déet waay. xam nga jëkkër ji dafa ñëw ci fi ñu doon maye moo jabar mais daal sa waay problème bu rëy ba fa am waa ji nag dafa galant naka la imam xutba sëy bi fas ko ñu séddale guro gi sa waay jóg rek jox ko biis bi. xam nga foofu de. yow kay ngeen xam. ndaw sa ni bëri daw affaire bu yéeme. li wax ni daw. waaye daw génn jàkk ji ak ay yuuxu. jaay la lu masul am mu ni bëxër ya daw mbooloo ma topp sa ñoom pa Jàmbe pa grand-père ak pa As. ndeysaan. gars yi ña nga topp ndaw sax man sa gars yi doon dawul laa bokk topp ko ba mu dem kër ga mu jógee woon laa la wax moom daal moo dugg ci kër gi boole ko jooy commencé jooy kenn xamul lan la bàjjen yéeg yëpp daw génn waaye lan la mu ne mi ngeen may mënoo ngeen may koo xam ne nit la waaye dëmm bee ngeen ma dem rek ñu may pare mbëgg lekk sama làmb bi waaye loolu ndax neexul booy maam ja moo ne bëgg nit génne ci ne ba yor bantam waaye kon yaa dem xaj ne ko xanaa xamoo loolay l'amour boobu laa génn foofu mooy loolu ma ni jàkka ja tax kenn nekkul fa. non yow kay sawaay loolu tax nga teel a ñëw. jàkka ja de sawaay nit ñi dañoo tëb mel ni xaj bu dugg si jàkka ni muy def ñëpp tasaaroo laa wax. gis nga li ngay wax nii. mus naa ci fekkee benn histoire parce que kër gi ma dëkkoon daf ci amoon benn waay yoo xam ne bon mun naa ne nag waa jamono yoo xam ne yàgg tuuti nag parce que jànq bu góor léegi moom yombatul. jamais léegi kay mooy loolu. mais waa ji nag boobu jànq la. xamul luy jigéen ñu may ko xale bu ndaw it xale bi xamul luy góor bon léegi ñu tëdd xam nga rek sëy bu bees. waaw boobu waa ji xamagul affaire yi lu muy demee mais bi mu ko ñemee nag yàlla dafa dogal buy fannaaw buy yëg boppam day yuuxu. buy li si xaaral bu kër gi ñëpp jóg. bu ñëwee nag ndeysaan xale bu jigéen bi day am kersa daal xam nga rek léegi nag mu ne ko man daal xam naa ne bu ñu tëddatee moom duñ def dara mu ne ko ah lu tax mu ne ko parce que yow da nga yuuxu te man. buñ waa kër gi ñëwee damay am gàcce mu ne ko noonu mu ne ko yii déedéet yar ko ci 2 mois sa waay laalu ka fa ci réew yi su ma sax ko te yow imaginer lu bees loolu découvrir nu muy mel ilaha illallah sa waay xoolal di benn samedi muy say dimbali ma ngir yàlla waaw sax ma maa ko ñëw ngir yàlla waaye dimbali ma bàyyi naa ko waaw xale bi ne ko yaa ko wax mu ne ko bàyyi naa ko waaye dimbali ma mu ne ko waaw d'accord tey samedi la kon ok amul problème ñu tëdd ba guddi xam nga sa waay bi ñu ci nekkee nag nekk ci bay commencé yëg boppam mu leer ko ni xam nga ma nga ca boobu ma ngay li si xaar léegi mu xalaat ma ngay li saxaar léegi bi mu li saxaar bay commencé yëg boppam mu xalaat nag punition bi ko jabar ji pini woon 2 mois laalu te daf ko tere woon yuuxu te mënu koo muñ rek mu naan ko dootuma yuuxu kër gi ñëpp ñëw mu ne waa mais lii lan la yuuxu de moom nee na dootul yuuxu ñëpp ñëw mu naan ko dootuma yuuxu wara fanaaw dafa garaaw imam bu koñ boobu nga doon wax histoire maa ko dégg ci kanam fee mu ni nee na imam bi koñ bi dañ fay tere góor ak jigéen sax taxaw bay seq leneen xam nga rek secteur boo demee day am ay bëyu am ay saay-saay
ay gars yoo xam dañuy xoppati ko moom lu ne sañ nañ koo def ci mbedd fajaru 31 décembre sa waay ñu dem ak gelam ci boîte bi mais comme que néegam ay copains am ñoo fay fanaan xam nga rek am na góor ñoo xam ne sa waay lu mu xat-xat rek bëgg nañ listixaar wala yooyu yu sew yooyu ay médecin yooyu maa la ko wax sa waay ndekete fi mu kale baaxul ndax si wetu jàkka ji la te koñ bi dañ fay tere loolu xam nga rek dafa am jigéen ñi am na ñuy sol bu ñuy dem soirée yooyu noonu moom dangay day neex di jëndi da ngay ñëw rek necca sa waay necca te fajar gi ak sedd bi noonu xam nga rek sedd bi moom boo ci nee moom sa waay comme ni koy kiiwee rek doo si bëgg génn mais premier imam bi yoon non pas bi doon dem si jàkk ji moo génn këram gis ko ni waa ji ni bëri daw mu ne ñu ko fii tere ngeen koy def gel bi moom dafa tiit ba mënu jóg paa bi dindi kurus gi tekki kaala gi summi grand boubou jël kaala gi takk ci ndigg li ba mu dëgër ñëw jub gel bi ñu ko fii tere ngeen koy def mu ngi xool xelam ma ngi ci yëf yi de ñu ko fii tere ngeen koy def tekki tóor yi caay wàcce ko ba fii de ngañ ni nii mu ñëw njub ko téye ko ñu ko fii tere ngeen koy def teg ko ci ñu ko fii tere ngeen koy def mais naka la ca paa bi ne ñu ko fii tere ngeen koy def ñu ko fii tere ngeen koy def rangoo ñi di wadd ñu ko fii tere ngeen koy def ba mu dee ba yëf yi di waaj tere def tere boy baa mën a kàcc allez ñëws ba yow tere def tere def tere dafa mujj faatu fi kenn mësul gis loolu non mais sa waay gis nga màggal gi passé non laa xam ni nag sa waay mécanicien yi ndaanaan lañ mécanicien yi mais nag gis nga luñ naan looy bañ ñu jaawale laaj moom de bu ko ñuru ñuru waaw loolu am na sa waay daal naka la yebee fii 4x4 bi fii côté poste Thiaroye bi Touba 10 000 10 000 xam nga day fees màggal gi moom sëñ Bamba ñëppay tëgge maa la ko wax loolu moom am na mécanicien yoo xam ni maanaam dañuy toog ci mbedd yi wala ci yoon yi di dépanner gars yi quoi. waaw ku paan ci yoon yoon bi rek waaw gàmm yi yëpp daf yam xam nga gars yi moom Sénégal moom béggee lépp nice mais sa waay naka la ñëw ba àllub kaañ mu paan dëkkate am na ponkalum dof mu tilim boo xam ne bu fa ne sa waay jaawale ko mécanicien def na erreur yaa ngi dégg léegi bi mu koy jaawale mécanicien ñëw woo nuyu sa waay waaw sëñ bi ñu ngi ziar de dem mu nuyu ko donc dama bëgg nga xoolal ma sama oto bi daf ñu ko ubbil ma xool taalal sa waay taal mu ne cuk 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 mu ne ko fayal sa waay fay dof nga ko nit la ko foog ni dëgg daal dof la mu ne ko taalal mu taxam cuk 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 mu ne ko fayal dafa gis nga lii di cuk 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 nii bu dul seko rek ginaar la waaye ku ne wax teg sa walis bi ñu wàccee valise bi di dox benn paa yor woon lu dul las si 10 000 yooyu mu paasee te chauffeur bi encaissé na ko delloo ko ci nag benn 5000 francs muy njaar mujj gi mu am Njaga Njaay fay ko 3000 si àllub kaañ ba bi mu nee jëpp Touba booy sàcc 2000 yi benn weccitu 200 francs la dese woon ci poosam mu gis benn booy ne ko waa yow xam nga fi ñuy jaay fii karité mu ne ko xam naa ko paa bi jënd karité 200 francs ni ko raayu Touba bi xam nga fan la ne mooy fi train yi di jaar mu ne ko xam naa ko mu ne ko gunge ma fa boobu yóbbu ko ba ci raayu paa bi xam mu def sumi caay yi jël bagage yi takk ci bopp bi diwoo karité gi ba tooy xepp ni booy bi taxawal mu taxaw mu ne ko doxee ma ginnaaw këdd ma bi nga ko këddee poste Thiaroye la ñëw booy maa ngi dem sangu jooy yow xam nga mais non daa ma dem sangu booy rey nga ma daa ma dem sangu man xam naa lii moom gars yi buñ ko toppee booy loolu kenn mënut a wax ak yow histoire rek na yem fii nag heure waaw non lii mënu fee yem na na yem fii booy dina génn de est-ce que xam nga loolu wuy ma rus naa la maa xam nga ni dina tas ma siiwal de dina wër de dina wër àdduna waaw ok ci kanam yow waa kon lii lañ leen indiloon instant de rire waa di leen ziar bu baax a baax di kontaan ci yéen gis nañ surtout groupe WhatsApp gis nañ ñi ngeen téye Prod by As
ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziar kon baas waaw ba beneen yoon ci seen beneen numéro instant de rire waaw